Miroir TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Di len ziaru bax bax man la mod la ngi fati di wax na rek dal len ak jamm ci Miroir TV legui rek ñu tambali ci suñu émission bi ya ngeen def legui rek ñu baye suñu invité tay ji lay mu présenté wu wax ñu mu may kan ak jaar jaaram tuti ngir ñu mën ko gëna xam. Assalamu alaikum. May ziar ñep ñi nek ci panel bi. May tuddu Abdoulaye Nian dekk Touba Daru Fodos. Yaro fofu juddo fofu jangé fofu. Actuellement nak ma ngi nek jangale kat université. Ma ngi jangale droit. Manam birum yon. Di itam expert fiscal manam birum fiscalité birum l'impôt itam sama xam xam match na jëm ci lolu ndax nekkon na inspecteur des impôts ci état Sénégal ma itam président parti teranga Sénégal di coordonnateur coalition jotna bi nga xamné Ousmane Sonko moy leader bi kon ci gattal dal mën na wax né ci lolu lay yëngu. Lol moy sama présentation aussi jere ngeen def di beug nak bu baakha baax nek sen invité di len ñaanal koru jamm di len ñaan aussi ngeen ñaanal ñuko di ñaan yalla aussi li nga xamantene ni moy jangoro ji nek ci dekk yi aduna yeb yalla jele ko fi te ay wiyam fi jere ngeen def. Wa président dila jajeufal bu baakha baax dila dalal jamm ci Miroir TV wa di wax ne rek dañ koy tambalé ci li nga xamné mom moy spécialité c'est spécialité muy birum.